moo tax ñuy wax ci la xew ci étudiants yi te gëmuñu ko moo tax ñuy wax ci la xew ci ambulants yi te gëmuñu ko waaye c'est peine perdue te bis bu ne ngeen jéem mun a sax am na député nag bu wax ba tudd naan ay yambar parce que suñu ñëwee fii dañuy essayer wax de gros mots pour que seen presse gaawantu titrer tel député descend le Premier ministre. C'est de la cosmétique. Il faut être sérieux. Yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy kooku mooy yambar. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Yambar mooy acteur politique boo xam ne boo xëyee su ba ngoon jot yaa ngay xool sa nawle ci politique naan jesneer la sol te tey jesneer la sol moom loolu mooy yambar mooy koo xam ne boo xëyee su ba ngoon jot nettali nañ ma wax nañ ma téeméeri étudiant fii jigéen bi mujj naa avorté te suñu nee andil preuve doo ko andi ñun ñoo leen njëkk a opposé wu fii taxaw naa fi nekk opposant man maa njëkk a wax régime bi fi ne woon ni seen cuune fi mu jëmale Sénégal dina métti te est-ce que am na wala amul da ngeen di jóg gis seeni moroom ñu ngeen xaw a maaseel am fu ñu jaar ngeen ne comme jaar na fa mën naa faa jaar du noonu de foo ngeen recyclé wu li jëm nag ci ambulants yi man digal bi ma jox ministre bi mooy lu ñuy def rek nañ ko def ànd ci yërmande parce que ñun ñëpp a bokk réew mi ambulants yi ñun ñëpp am nañ bokk ambulant lenn la ma wax ne ma sooy wax rek ñaanal ma man lenn rek laa leen laaj mooy nañu bàyyi trottoir yi leneen lu dul loolu mën nañ ko muñ mën nañu naxante di mettre en place des solutions bokk na ci solution yi nga xam ne ci lu yàggul rek dinañ def première pierre bi bu soobee yàlla mooy centre commercial bi ñu war a transformer CICES muy centre moderne nga xam ne dina jël des milliers et des milliers de commerçants mooy li ñu bëgg a def fii ci marché Kermel bi wala lu ñu fa war a yeggali ak yeneen solution yoo xam ne fépp ci Sénégal dinañ ko def dañoo hérité ci réew mu xaw a doy waar situation bi métti waaye noonu la ñu amee yërmande ci Sénégal yi wax nañu ne lan mooy dañoo annoncé ne ci fan yu néew waaw suñu annoncé 10 novembre ne fan yu néew tey ñu nekk 28 novembre fan yu néewagul ba léegi vraiment y a des choses man xamu fu muy jóge te loolu dinañ ci tontu ministre de l'énergie dina ci tontu bu ci kanamee parce que temps bi mayu ko woon ambulants yi dinañ leen accompagner jàppale leen waaye nag am réew mënuñu dañuy toog ba lépp yemb rek discipline dooga am déedéet il faut ñaari ñu boole ko di def discipline boole ko yërmande parce que Dakar dans un an day accueillir les Jeux olympiques nit ñi mënuñ ñëw fii fees fi dell nit mënul dox ci trottoir rond-point yi nit ñi occupé ko bi ma njëkkee wax ak ambulants yi fii daaw dama leen ne buntu école yi trottoir yi buntu poste de santé yi bàyyi leen ko la ca des mun nañu naxante ndànk-ndànk te dinañu continuer liggéey ak ñoom te dinañu mettre en place des solutions ci mandat bi ba ñëpp gis ni donte lépp matul am na effort yu bëri yu ñu def malgré la situation du pays. wax nañu ci lu jëm ci agriculture loolu liggéey bu rëy lañ ciy def parce que wax nañu performance su ren yi macha allah ñuy féliciter ministre bi ak secrétaire d'État bi ak tous les acteurs waaye li ñu war a liggéey ci mbay mi bëri na boo jël lu mel ni gerte bi. il faut je vais mettre en place dès la semaine prochaine comité pour ñu auditer subventions yi parce que subventions yi état bi dugal bëri na lool li ñu dugal ci engrais bi dugal ko ci intrants yi moo ëpp sax li ñuy jënd jee gerte bi may wax baykat yi ni suñu appliqué woon prix bi nga xam ne mooy prix marché bi gerte gi duñ ko jëndee 250 sax de état bi day subventionné bu ñuy bay subventionné bu ñuy jënd
suñu appliqué woon prix bi dëgg-dëgg mooy liy am ci marché chinois wala li nga xam ne moom la CENIA calculé toutes les méthodes de calcul amul benn boo xam ne dépassé na 250 man maa jël d'autorité ne nañu continuer accompagner béykat yi accompagner industriels yi parce que dañuy def subvention 80 francs ci chaque kilo pour que industriels yi mun na compétitif parce que seen prix de compétence jërëjëf. ñu ngi jox kàddu gi suñu naataangoon Ndeye Marie Sané Abdoulaye Tall mën nga waajal. asalaamaaleykum nuyu naa leen monsieur le premier ministre mesdames et messieurs les membres du gouvernement chers collègues monsieur le premier ministre où en êtes-vous avec les réformes institutionnelles qui devaient matérialiser les conclusions du dialogue politique